asalaamaaleykum wa rahmatullah groupe Xam Sa Diine ñu ngi ñëwaat ci troisième épisode bi ci firi Ammayata mu mel ni nañ ko calculer woon dafa naroon dem ci fii ba ajjuma waaye dañ ma gis ni daanaka bii suñ ko defee day daal di egg ci pandaw li waaye du tee mën nañ xaar ay question ci diggante bi ndax samedi lañu war a indiwaat beneen saar muy naziaat soo defee diggante bi su fekkee am nañ fi ay question yu aju ci yi paase ñu ngi koy xaar dañ ko def émission incha allah tontu ko soo defee loolu ngeen ngi bàyyi ko xel ngeen déglu bu baax a baax njàngat bi suñ ci paree firi bi ngeen déglu ko ku ci soxla vocabulaire wala nga xam ne sens bi dafa leerul dañ ñu ngi koy xaar su ko defee ñu ngi nuyu ñëpp nag di gërëm ñëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq su ko defee su ngeen fàttalikoo ñu ngi doon waxtaanee yàlla subhanahu wa taala di doon wane ci bopp saar bi bi yonent bi commencé oote information boo xam ni dañ ko doon laajante seen biir ni dégg nañ ni Muhammad nee na yonent la tel ba bi ñuy egsi ci fi yàlla subhanahu wa taala di leen tëkkoo naan maa ngi leen di jox rendez-vous bisu penc tudde ko yowmul fasl la nga gis ni deuxième épisode bi ñu ngi ko commencé woon ci yowmul fasl la nga xam ni dugg ci mbirum àllaaxira nag yàlla subhanahu wa taala na nga xam ne noonu la fa waxtaaneek la fay xew ak na muy leme kii ba ñu egsi tey nag la ñuy mottali ndax wax foofu la ñuy waxtaanee mbirum yéefar yi niñ leen di dekkaleek asamaan si niñ koy lemee suuf si niñ koy changé ak yooyu ba egsi nañ tey ci fi nga xamee ni yéefar yi nag daanaka seen mbir jeexoon na tey jii nag la yàlla subhanahu wa taala fii nag la yàlla subhanahu wa taala nag di duggee nag ci mbirum jullit ñi ginnaaw bi mu waxee yéefar yi ak na muy defanteek ñoom ak ni mu leen nar a dugalee safara ñu ngi ñëw nag di ubbi page boo xam ni pour jullit ñi la ak nan la leen nar a terale ak nan la leen nar a dugalee ajjana su ko defee yàlla subhanahu wa taala moom la ubbee fii mu ni innal muttaqina mafazan innal muttaqina ñi ragal yàlla mafazan ñoo nar a texe nar a dugg ajjana su ko defee ragal nag mooy innal muttaqina taqwa mooy teet loolu lay firi baatu taqwa mooy teet bokkaaleeg yàlla teet mooy yàlla ngir ragal yàlla ak ragal mbugalam yàlla subhanahu wa taala ne na képp koo xam ne mi ngi teet li nga xam ne mooy bokkaale moom nangul bokkaale yàlla kenn di ko wéetal te itam mi ngi teet ba du mooy yàlla ndax dafa ragal yàlla ragal ay mbugalam yàlla subhanahu wa taala kooku la tuddee jullit nee na kooku mooy ki nga xam ne moo nar a atme dugg ajjana foofu la em ak moom mu ne kon jullit ñaa ngi jëm àjjana ni mu duggee woon safara nag di wax yéefar yi lañ fay daj ak mettit ba ak nañuy mare ak la ñuy naan noonu lay duggee ñun ci àjjana pour wax fa tuuti ñi nga xam ne ñooy jullit ñi yàlla subhanahu wa taala ni àjjana su fa duggee xadaa'iqa wa a'naaban nee na xadaa'iqa ay toola fa nekk yu naat fiiha yoo xam ne da nga fekk si biir àjjana ja a'naaban ay raisin yu wuute yoo ak i garab ak i fruit yoo xam ni xutuufuha daaniya foofu nag dinañ ko wax ci yeneen i saar yàlla subhanahu wa taala foofu la duggee ñun ci àjjana ne en tout cas su ngeen duggee àjjana ay jardin fa nekk façon fruit yëpp a nga fa yàlla subhanahu wa taala ni pourtant amul foofu wa kawaa'iba di ngeen fekk ay jongoma ay jànq yoo xam ñu ngi doog a toll ci jànq ak traban yu di maas ay jànq yoo xam ni seen ndaw ñu ngi doog a toll ci ndaw rafet bu yéeme nee na ñoom ngeen di fekk àjjana ñenn ñi seen soxna ñenn ñi seen surga macha allah mun ne du ngeen am foofu su ko defee ñoom dinañ ñëw di leen yatuufuuna alayhim wildaanun muxalladuuna dinañ nekk ay hôtesse yoo xam ni ñoom ñoo leen di servir ngeen di lekk di naan waaye suñu leen di jox wa ka'san dihaaqan ñoom dina leen servir foofu ngeen di naan safara sàngare àjjana yàlla subhanahu wa taala nee na li ngeen di naan ni kenn xamul lan la
waaye su ngeen demee foofu di ngeen fa naan sàngara àjjana te di ngeen fekk yeneen façon naan moo tax mu ne wa ka'san dihaaqan kaas yu fees dell ak sàngara yu neex yu àjjana di ngeen ko fekk ci biir àjjana mu ne su ngeen duggee àjjana laa yasma'uuna fiihaa laxwan wala kizaaban su ngeen duggee àjjana du ngeen laa yasma'uuna fiihaa laxwan du ngeen fekk waxu caaxaan yoo xam ne dafay merloo nit nga xam ne da ngay dem wax ko lu ëpp xolam tàng nee na loolu amu fa wala kizaaban du caa gën a fen boo xam da ngay dig nit ki ba noppi la nga ko dul dig na ñëw du ko fa am nee na déedéet nee na lu fa am nee na àjjana daal kërub dëggu la kërub jàmm la kërub xéewal la kërub bëgganti la moo tax ci loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala jël ko gis ne lii jullit rek moom moo ko yeyoo mu def ko moo tax mu ne jazaan min rabbika ataan xisaaban yàlla subhanahu wa taala ni àjjana daal maa ko def mu nekk don mu nekk loo xam ne dama ko may jullit mu nga xam ni ataan mu nekk may goo xam ni xisaaban dafa mat sëkk lépp loo xam ni doomu aadama war na ko soxla nee na yéen jullit ñi di ngeen ko fekk si biir àjjana su ko defee mu ne nag fay gii ki leen koy defal mi ngi jóge ci yàlla subhanahu wa taala mu ne rabbi samawati wal ard wa ma baynahuma ki nga xam ne moom asamaan juróom-ñaar ba mu koy tabax tàgguwu leen dencal leen ci xéew te mooy taw tabax defal leen suufu juróom-ñaar te tàgguwu leen ba noppi tàggat ko ngeen cee bay ngeen ci am lu nekk ci wàllu alal ci wàllu teraanga moom mi defoon def ci diggante bi ngelaw li filtré ko ba gaañu leen def ci jant bi gi nga xamul nee na kooku mooy yàlla bi nga xam ne moom moo leen di dig lii moom asamaan juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar wa maa baynahuma waaw mu ne nag kooku nga xam ne kattanam yeneen ko doon gi fii ci àddina kattanam kan lam leen préparé ci àjjana mu ëpp loolu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjana daal suñ ko waxee maa la aynun ra'at wala usnun sami'at wala xatar ala bali bashar nee na explique ko jaru ko waaw ndax bët musul gis lu ni mel ba nga mun ko ni ko nii la mel nopp musul dalul loolu ndax nit musul wax ba egg ci te it nit musul xalaat ba egg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni lii moo nekk àjjana kon kay yéen kay dem leen dugg rek waaw dem leen dugg rek mu ne nag samaawaati wal ardi maa baynahumaa rahman mu ne nag kooku mooy borom yërmandeem dafa matale sëkk moom yàlla moomu su ngeen demee ngeen xam ne moo bëri yërmande lépp loo xam ne war nga caa sonn de préparé nañ ko mu ne arrahman laa yamlikuuna minhu xitaaban mu ne mooy buur boo xam ne kenn amu fa kàddu koo mun a topp la nga koy yaakaare lam ca mun àddina leen waaye soo xasee ba dugg biir bàmmeel laa yamliku minhu xitaaban nee na kenn du fa am kàddu illa man azina lahu rahman lu dul comme jox ndigal wa qaala sawaban te la muy wax daf koy teg ci dëgg parce que kooku nag toog waaw zalika al yawmul xaq waaw fa man shaa attaxaza ila rabbihi maaban mu ne nag maa ngi leen di digal su ngeen demee bay jàpp ku ngeen war doole jàpp leen yàlla ndax yawma yaqumu ruuxu wal malaaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman wa qaala sawaban nee na malaaka mi ñu tuddee Jibril dina ñëw ànd ak yeneen malaaka ñoom seen bopp ñoo fay am ndigalu garde ñoo fay am ndigalu lépp kuñ joxul ndigal doo fa am ndigal laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman wa qaala sawaban zaalika al-yawmul haqq fa man shaa'a ittaxaza ilaa rabbihi maa'aban innaa anzarnaakum azaaban qariiban yàlla subhanahu wa taala nag ni lii laa mën ak yéen jullit ñi maa ngi leen di waar maa ngi leen di moytuloo mbugal mu jege boo xam ne yawma yanzuru l-mar'u maa qaddamat yadaahu bis bi nga xamee ni ci la ñuy présenté nit ki li nga xam ne moom la doon def ak di ko wax fii ci àddina maa qaddamat yadaahu yaqul yaa laytanii kuntu turaaban ñi ci sàgg noonu dinañ rëccu ba di rëccu naan aka neexoon tey ñu nekk suuf ndax li nga xam ni mooy lu tax ñu koy méwét dañoo gis lu ñëw rek ñu ne ko yow moom teguñ doon bàkkaar seeyal nga seey xar yi ñëw seey nag yi ñëw seey suuf si ñëw seey lépp ñëw seey ñu ni ñaar rek lañ fi atte muy doom muy nit ak jinne léegi nag doomu aadama yi nga xam ne nee nañ leen yeen échec ngeen da nga dugg safara dañ ñu gisee suuf ñun dañ leen bokk leen ci ñuy atte des leen nekk suuf ñoom dañoo mujj ñee suuf naan yaa laytanii kuntu turaaban
su ko defee lii mooy li nga xamee ni moom lañ tànnoon ci desiti amayata bi su ko defee xëy na dina am lu galgoose parce que temps bi xat na waaye du tee def nañ ci suñ kem kàttan su ko defee nag lu demee ni ki émission yi fii ba ajjuma ku ci am vocabulaire boo xam ne soxla na ko mun na ko laaj wala sens boo xam ne déggu ko sañ na ko laaj wala moo am lu mu ci commenté nangu nañ ko jël si su fekkee joxe na audio incha allah ñu dugal ko ci groupe bi du mën dugg ci YouTube bi mais dina mën dugg ci groupe bi kon fii la ñuy em ak yéen di leen tàggoo benn yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu